suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal. La ilaha illallah la la ilaha moom Cheikh Moussa la ilaha illallah la ilaha illallah la la ilaha moom Cheikh Moussa yàlla la ilaha illallah Cheikh Moussa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ci yàlla la ilaha illallah ya Rab Cheikh Moussa la ilaha illallah ci yàlla alhamdulillah ala kulli haal noo ngi siyaare mbooloo mi yëpp di leen masawu coono surtout loolu ñi ngi masawu ñëpp coono ñi fi teew gannaaw loolee mënuñoo wax lenn te santuñu kilifa gu tedd gi nga xame ne lii lépp mooma ci darajaam ci mbaaxam ci yitteem ak pëstéefam ak bëgg yàllaam moo waral di tay muy sangu bu tedd bi Cheikh Alioune Badara Diouf kon maa ngi sakk ci ku nekk fi nga ne Cheikh Alioune Badara Diouf yal na fi yàgg te wér. Cheikh Alioune Badara Diouf yal na fi yàgg te wér. Cheikh Alioune Badara Diouf yal na fi yàgg te wér. Cheikh Alioune Badara Diouf yal na fi yàgg te wér. Cheikh Alioune Badara Diouf yal na fi yàgg te wér. Cheikh Alioune Badara Diouf yal na fi yàgg te wér ak yéen Cheikh yi. ak ñi fi teew yëpp ak fu waay mën na ne yal na fi yàgg te wér. li tax loolu nag dafa fekk ne dañ ne képp koo xamee ne dangaa yor njëriñ gu àndut ak lor yàlla na ñu ñaanal la nga yàgg fi ndaw ñi ku xool rek ñoom ñëpp Ndakaaru leen juddoo xam la fa ne te it doonuñ n'importe qui ñi fi toog
waaye sëriñ bi jël leen def leen ay nitu yàlla ay waliw kaamil. billaahi lazi kenn ci njabootam exemple la modèle la royuwaay la te dañ ne on reconnaît l'artisan par ses œuvres. kon ci meññeef ci la ñuy xamee xakkasaaya kon njëriñal garab. kon sang bi li ñu defal mënuñu koo wax te yëg na ne li ñu defal mi ngi ñëw. kon yàlla na fi yàgg te wér lool sang bi li ñëpp di wër sa taalibe lay toog nga defal ko ko te du buuse fi mu toog loolu nag ci moom la ne. kon képp ku yëgoon li nekk ci moom lépp loo jàppoon laa wax ci àdduna dinga ko bàyyi waaye topp ci ginnaawam di ko liggéeyal ba mu gërëm la. sonnal Cheikh Alioune Badara Diouf mbir a ngi ci. sonal kilifa gi toog mbir a ngi ci. billaahi lasi mbir a ngi ci. ku ko yëg mi ngi ci. ku ko xam mi ngi ci. ku ko yëgul mbir a ngi ci. kon nag waa dëkk bi tey dama toog ma xalaat ma ne est-ce que ñun yelloo nañ sax sëriñ bi ñëw fii. billaahi lasi kon sang bi ñu ngi lay jéggulu bu baax wallaahi li ñu yéene mënuñu ko. li ñu yéene def mënuñu ko te liñ la yéene defal duñ ko mës a mën. lépp lu mu mën a doon lu mu mën a tool suñu yéene weesu na loola. buñ ko toppee day yee beneen xaal kon ñu jublu ci liggéey bi. sang bi jërëjëf. sang bi jërëjëf. sang bi jërëjëf. comme ñu wéyal liggéey bi rek ndem ndigal la. di nuyu yaa Roqi Fay. Allah akbar subhanallah la ilaha illallah sayyidina nabiyya la ilaha Allah akbar subhanallah la ilaha illallah kuna ina ki amal islam Allahu akbar bismillah. kunnya kol sore kanu dana ino yokum rasulin alim na jotta kira amal islam wallahi dëgg la cey wallahi dëgg la. dëgg la allahu akbar dëgg la de wallaay dëgg la. akasa allahu akbar subhanallah la ilaha illallah bismillah mooy ñeenti xaaji Cheikh Moussa joxe 25 25 25 yi. mu ne sang bii mooy joxe kiraamay lislaam te du saayir de dégg nga ko nee na nit ñaa ngi sujoot mala yaa ngi sujoot garab yaa ngi sujoot loolu su doon yaay xam nañ li mu doon loolu du saayir baatin la. kon sëriñ bi yu mel noonu la def ci gaay yi moo tax koo xool rek da nga yëg ne kii nitu aljana la. koo ci xool rek da lay branché aljana. kon gaay yi dañuy dund aljana te deewaguñ. tàmbali na te day gën di yokku fii ak fan jëm. billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa leer nag lañ ko teg. jërë ngeen jëf. kon ñu wéer mooy mbaax gaag tabe gaag yaatu gaag xëjal gi mu xëjal ñëpp ak xëjoo ñëpp
ku dund ak moom benn bis di nga jàngee ci moom dana am lu mu def ci yow dana am lu mu yokk ci yow loolu nag mën naa koy kàddu waaye yéen di ngeen koy confirmer ndax seede ngeen ko kon yaay yow it yal na nga fi yàgg a teew yal na nga wér lool am gudd fan yàlla sàmm la bu baax yokk la wéral cëri bu baax a baax a baax a baax a baax yaay jërëjëf te moom tamit mooy marraine bis bi moom lañ ko dara jaale ak magam ji muy Yaa Mari Fay kon ñaari fay ni lañ jox dara jëy bis bi Yaa Mari mooy kilifay ndongo yu soxna yi doon yëkkati kuréel lu xaside yi kon nag kooku tamit jëfam seede na taxawaayam ndongo yi liñ fi jëf ñoo koy seedeel moom jërëjëf Yaa Mari liggéey bi rafet na yaatu na yal na la yàlla fay ci loolu tamit ñu jàllaat ci ñi nga xamante ne mooy kii dend ak sëriñ bi muy Cheikh Aline Diouf bu Ñaaxaar doon kilifa doon jàmbaar doon ñayu xare ci pays bi yàlla bii yàgg nañ koo dégg yàgg nañ koo gis ci waari mu doon ci jàmbaar kooku moom bu jógee taxaw ko xool xàmmee ko ràññee ko moom lañ dara jaale bis bi ci wettu ñu góor ñi kon sang bi Diouf Yaaram mu teew ànd ak mbooloo mu takku dëgg fa yàlla mënoon a jël benn otom rek départ daal di yegg si waaye dafa loolu dafa womat njaboot gi yëpp jiitu ñu topp ci ginnaawam mu ñëw wane ne xakka saayakun lii ñu ko tuddee yëg na ko lii ñu ko tuddee xakka saayakun jaral na ko kon teewaay bi sant nañ ci bu baax jërëjëf sang bi Diouf Yaaram borom Ñaaxar ak Cheikh Souleymane Diouf bu njëmu tan kooku lan toftal ci parrain yu góor ñi kon nag sëñ Souley bu dee yaa ngi ci baas bi ñu ngi lay siyaare di la njaaraamal ci yitte gi ak pëstéef gi di la bége bu baax a baax a baax bu dee néew teew jiital njabootam mu ànd ak sudur yeey bi ñuy ñëw tey ci suba kon sang bi Cheikh Moustapha dëgg fa yàlla comme ni ko Babacar di wooyee sëñ Moustapha waaye Cheikh Aliou Akassa jërëjëf Cheikh Ndofène ñu ngi lay ziar bu baax di la béggee Cheikh Chérif ñu ngi lay ziar gis nañ teewaay bi ñu ngi lay béggee bu baax ak Cheikh Maguette Sène Cheikh bi ñu ngi lay ziar bu baax di la béggee jërëjëf macha allah ak soxna Mami Diaw yaay booy jërëjëf ñu ngi lay béggee Cheikh bi ñu ngi lay béggee bu baax a baax ak njaboot ñi nga xamante ne mooy Cheikh Abdoulahi Ngom kooku nga xamee ne nekkoon na bëkki néegi Cheikh Moussa nekkoon kilifa ci pays yàlla bi doonoon ko ñëpp xam ràññee ko itam Cheikh Abdoulahi Ngom mu dem liggéeyal Cheikh Moussa liggéey bu rafet ba fekki ko ci aljana yu kawe ya kon nag yebal na fi njabootam ci njiitalul Cheikh Moussa Ngom mi nga xamante ne moo toog ci xilaafaan tey kon nag Cheikh bi Ngom ak waa Ngomeen ak lu bi yëpp ziar nañ leen ak Cheikh Mama Jigéen Seen mais seen wax dëgg jërëjëf ñu ngi lay ziar bu baax sëñ imam bi tey gis nañ teewaay bi gis nañ itte bi sëñ bi mi ngi lay sant bu baax ci taxaw bi ak itte ngi ngay def ci bisam yi jërëjëfati sëñ Aliou Dieng bu jàmm gën Cheikh Aliou Dieng bu jàmm gën sëriñ bi mi ngi lay njaaraamal mi ngi lay bëgg bu baax gis na teewaay bi bàyyi njóogul jóob borom xasida yi nga xam ne fu mu yuuxoo ñëpp bëgg ndeysaan sëñ bi mu ngi lay sant di la gërëm sëñ Mouhamed Dioum waaw moom tamit xakkasaakun ku xarañ la ci mbindam Serigne Touba sëñ Mouhamed Dioum ñu ngi lay ziar bu baax di la bëgg sëñ Abdoulahat Zikrullah ndeysaan moo yoroon dara bu rafet bi di doon sikar su neex si ne bu leen jooy Cheikh Moussa dellu si na dëgg la dellu si na su du yeey sax gis nañ ko wallaay jërëjëf Baye Karbala ak lu xiin Seydina Ousseynou liggéey bi rafet na sell na sëriñ bi mi ngi lay jaaraamal bu baax di la béggee Baye Aras borom njaareem
teew na fi wax dëgg fa yàlla def ite lool ñu ngi lay bëgg bu baax a baax Baye Aras di bëgg tamit sunu jàmbaar ji waa Seydina Mohamed Sarr waa borom Njambe TV nga xam ne suba ba léegi ñoo ànd ci waar wi comme ni ko sëriñ bi waxee sax nee na la yow mention spéciale nga am ci teewaay bi ak taxawaay bi ak bëgg gi ak yéene gi ngay wane ci liggéey bi ak sa ak maire seen jërëjëf seen teew na wax dëgg fa yàlla doon jàmbaar ànd naag sëriñ bi fu ne ndeysaan maa ngi fàttali ko ànd gim àndoon ak moom ca ndok saare nga xam ne kon yàgg naa missionné ci àll bi maire seen jërëjëf sang gët bu Louga sëriñ bi mi ngi lay njaaraamal nee na gis na njaboot gi mu fi yebal ñu def ite lool kon sang gët ñi nga yebal sëriñ bi gis na leen te bëgg na ci kuréelu xasida yi tamit mënuñoo wéy te santunu leen ndax bëggal nañ ñëpp ndax sëñ Tuubaa moo bind mu ne xasaa idal kiraam nee na xasidaam yi maanaam mooy kiraamam kon nag boo leen ñëwee xakka saayakun di yëkkati xasida yooyu kon dali feddali na rek xakka saayakun lii nii jotaayu sëriñ Tuubaa la day feddali la Cheikh Moussa waxoon ne lii mu yor ci Ahmadul Xadim la koy jëlee kon nag gannaaw loolu tamit dinañ ziyaara ñi nga xamee ne ñoo fi jiitu tey ci suba def fi njàngam alxuraanul karim ci njiital imam Ibrahima ñu koy woowee Papa Biram Diouf teew na fi ànd ak ay mbokkam ñi mbokkal jàkka ji nayim bi teew na ak ñi ci aju ñëpp ñu ñëw jàng fi njàng mu sell te li ma gën a neex tamit ñu seede ci sang bi ay kàddu yu kawe ba kenn ci ñoom muy góor gi Saliou Cheikh Saliou mu ne dina wax kàddu goo xamee ne ku ko dégg mu neex la sant la waaye ku ko dégg mu naqari leen tam ab jàngale la ci jublu chef de village bi Ibrahima Diouf ak ça mu ne bu ñëpp meloon ni Cheikh Aline jarabaat yëpp buñ meloon ni Cheikh Aline sang bii mu ne kenn du sol daalu njolloor loolu nag dégguma wolof yooyu waaye noonu la ko waxee kon nag mag ñi dégg wolof amaana dinañ mën a xam loolu la mu doon te dinañ nu ko firil waaye nag sant na sëriñ bi te bég na ci ñoom ba ci imam bi gërëm na sëriñ bi seedeel ko chef de village bi borom dëkk gërëm na sëriñ bi seedeel ko kon nag Njambe TV vidéo yooyu sax nan la ko jox ndax seedeel na sëriñ bi enregistré nañ ko jërëjëf imam ak ki nga xam ne mooy borom dëkk tamit ñoo bokkutul Ibrahima Diouf la sëriñ bi mi ngi lay sant di leen gërëm ci taxawaay bi ak yaay boo yi nga xamee ne ñoo nekkoon ci waañ wi kon sama ñoom bàjjen yeeg umpaañ yeeg mag yeeg rakk yi ñëpp depuis jeudi lan commencé teew yi nekkaat fi vendredi xëy ñëwaat ci samedi bi kon daanaka am nañ fi ñetti fan yoo xamee ne lépp luñ gis mu war a taxawal nañ ko lépp luñ gis ñu war a mu war a yeesal nañ ko lépp luñ gis war cee taxaw nañ ko ba mot sëkk kon nag yaay booy ñu ngi leen di njaaraamal ci seen teewaay ak pësteef gi ngeen def ak yitte bi ngeen def ci liggéey bi jërë ngeen jëf gannaaw loolu itam dinañ sant bu baax santati Cheikh Saliou Faye mi nga xamee ne rakk la ci Cheikh Mamadou Faye bi nga xamee ne mooy tey cheikh bi nga xamee ne moom la Cheikh Aliou samp fii mu koy liggéeyal liggéey bu sell bu kawe bu rafet di woy jër ci ñun kon nag Cheikh Saliou moomu sang bi mi ngi lay sant bu baax di la gërëm Baye Moussa sëñ Moussa Faye di wóllëre sëriñ bi daan xakka saayakun doon koo xamee ne kenn la ci sang bi sëriñ bi mu ngi lay sant bu baax Moussa ak ñi bawee koo jaajak yëpp maire yeeg tout tànk yi ak ñi amoon yéene yi ñëw te mujj ñoo egsi ñëpp sëriñ bi sant na leen gërëm na leen ak waa dëkk bi képp koo xamante ne xakka saayakun faat nañ ko ci kàddu gi xel mee fatu rek
waaye xakk saa kon xol bi laal na ñëpp te gis nañ te waaye ñëpp mbégte lañ am bu fees dell sunu xol ba amuñ sax xakk saa kon kaddu yi nga xamante ne moo yell ngir ñu sant leen ak gërëm leen. kon nag ñu ngi leen di bëgg bu baax bu ko defee dañuy tënk foofu kaddu yi rek daal di jox Cheikh Mouhamadou Faye xakk saa kon nag bismillah dañuy jàllale kaddu gi jox jëwriñ Cheikh Demba xam ne mooy jëwriñu daara ji kooku moo duñ ko présenté kenn waaw bismillah jërëjëf Cheikh Demba. alhamdulilah. liggéey bi rafet na kawe na sell na yàlla na yàlla fay yàlla na yàlla fay yàlla yokk bu baax ci zar ak ci baatin ñi ngi ziar ñëpp nuyu ñëpp duñ ci dellusiwaat képp ku fi teew ci jëmm amaana sang bi la indi waaye dëgg yàlla moo la indi laa ilaaha illallah moo la indi kon yàlla na yàlla barke ñëpp kulukum ko fi teew yàlla wéral kilifa yi taw li nga xamante ni mooy seeni fan bañ yàgg fi loolu nag di nuyu suduriyee yëpp ci pas-pas bi ak itte bi macha allah taxawaay bi rafet na liñ naan ay ñaayu xare ngeen xakka saaykun waaye noonu dong la waree Baye Abdou Fall ñoo joor jërëjëfati Cheikh Aliou Dieng jàmm gën moom di kenn ci li nga xamante ni mooy sang bu tedd bi cheikh bi ñu ngi lay ziare bu baax a baax ak kullukum bàyyiwuñ kenn waaye nag kii woote bés bii muy Cheikh Mamadou Faye di Cheikh Madou ñu ngi koy beral li nga xamante ni moo di siyaar di ko beral li nga xamante ni mooy nuyoo ndijaay la ci li nga xamante ni ak saakun mooy sang bu tedd bi ndijaay la ci li nga xamante ni moo ci ñun waaye mu bàyyi loolu tànn li nga xamante ni mooy taalibe kon sunu yaay bi mu doon wax dëgg la de kéemaan la ci li nga xamante ni mooy islam muy sang bu tedd bi néew na lool nit ñëw ci li nga xamante ni mooy jamono ñi ko jege nangul ko loolu xusoo si la jagle la et c'est pas dédié à n'importe qui aussi ku xolam laab mooy egg ca la nga xamante ni mooy loolu ku nangul yàlla mooy egg ca la nga xamante ni mooy loolu ki yàlla yëkkati nag boo ko yëkkatee yëkkatiku boo ko wàccee mu wàccee la Cheikh Madou Faye nga xamante ni xakk saay kon bés bii moo ko war a ci itteem ak pas-pasam ak dogam ak liggéeyam ci nga xamante ni mooy laa ilaaha illallaah sang bee ko fi samp teg ko fi mu liggéey fi liggéey bu sell bi te bii ak saay kon nekkul bi nga xamante ni moo njëkk saay bu ñuy génn muy mbudaay muy daaru muy leneen lu mu ma doon muy cant yi daara ja da ciy ñëw ànd ak njaboot gi yëpp ak taaliba yëpp waaye ak jaayante bu yaatu lool saay bu ñuy dem xéwal yi ñuy xéwloo fii ak saa taxaw togg mbaa mu ko ñu yóbbaale te bu ko neexoon doxee ni nga xamante ni muy autrement waaye nag dafa xam-xàmmee ràññee te xam li koy may dara mu nekk ca kon Cheikh Madou jërëjëf njokkoon jàll yàlla na yàlla defal la jàmm wéral li nga xamante ni mooy say cër guddal li nga xamante ni mooy seen fan ba ngeen yàgg lool li nga xamante ni moo di sang bu tedd bi bu ko defee tamit temps bi xaw a gàtt rek waaye bëggoon nañoo lim ñi nga xamante ne ñëpp jàpp nañ ci bés bi indi seen i enveloppe seen soutien waaye na leen biir ne Cheikh Madou bég na ci yéen lool ndax lépp loo xamante ne ak saakun jàppandal na bés bi rek ak saakun seen doole daf ciy dugg kon yéen ñëpp sang bi mu ngi sant bu baax a baax Cheikh Madou sant na leen bu baax a baax Cheikh Madou sant na li nga xamante ni mooy waa dëkk bi bu baax ci li nga xamante ni mooy njàppandal gi kon nag nee na amut li nga xamante ni mooy seen fay
ak saay kon sunu yaayu bopp di yaa ayu fay ak saay kon di mag ci li nga xamante ni moo di yaaya jóge Ndakaaru ba fii ak saay kon indi lu fiy ndab boole ci luwee oto ñëw teef su fii waaye du guleet nag ak saay kon yaay booy ñu ne ñaanal yàlla nga yàgg fi loolu te wér cant ya daara ji noonu la koy defee suñ cant yi nga xamante ni moo njëkk sob na ci lool kon yaa ayu na nga fi yàgg lool te wér yàlla taawil li nga xamante ni mooy say fan bu baax a baax te wéral li nga xamante ni mooy cër yi bàkkan njaboot gi kon nag Baye Kébé Baye Alaaji Kébé yaa njole ñu leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax bu ko defee ñu bàyyi ak saay kon Cheikh Madou mu sara ak li nga xamante ni moo di mbokku taalibe yi jox ko li nga xamante ni moo di kàddu gi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin amin mbokk jullit yi fi teew yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di rafetlu seen teewaay bu baax a baax su ma limee nag damay juum wala duma motal waaye leen rek laa bëgg a wax ci lu gàtt nag boo yoree boo àndee ak sëriñ te mu mot dangay sant yàlla Seydina Aline saa yu ñu àndee bu ñu waxtaanee lépp lu manqué da koy xam lépp lu manqué da koy xam loolu moo tax ma kontaan ci moom bu baax a baax Seydina Aline ci yow rek laa bëgg a wax tuuti sant naa la gërëm naa la parce que danga maa defar ba pare defar sama njaboot yëpp kon mënuma laa fay yàlla mi am pay nag moom laa la bàyyee yàlla na leen a fay li tax ma ne ànd ak ku mot rek moo neex nit motul daa am lu ñu fàtte woon mu xam ko moom laa bëggoon a motal muy suñu mag yi nga xamante ne mooy yaa Aysatu Fay mag la ci yaaya te gis ngeen bi muy fecc léegi bu ko neexoon mu yónnee jàmbaar lool ci pays bi wax dëgg yàlla wax nañ ko léegi dafa luy oto ci etam la yéege ci etam etu këram la yéege ba ci ett bi fii te xam nga ne ku luyee oto Dakar ba fii coono la 50 000 la luyee oto bi mu indi ko ci biir kër gi te mënoon na yónnee Aysatu jërëjëf njole bi tey suñu mag la bi tey lay sant waaye Fay la sant bi mu duggee ngees ba léegi sama yaay la jàpp sama yaay dëddu àdduna ba léegi bàyyiwul lépp lu fi mos a xew day doxe Fatick ba fii joxe koom bu rëy sama yaay amoon na ay xarit amoon na ay doom amoon na ay mbokk waaye ñu bëri ñu watuñ fi te ku baaxoon na ci ñoom li may wax yàlla xam na ci dara bu ko jaam yi xamul itam yàlla xam na ko ku baaxoon ci doomu aadama yi la yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana yi gën a kawe ci barke Cheikh Moussa daraja Cheikh Aliou Diouf mënoon naa ñàkk a wax Olof Njaay nee na borom ku dudu lakk te li ma njëkk a wax léegi moom moo ci ne
def ma defar ba pare defar Adama mi kon mënoon na ñàkk a wax li Adama wax sax mënuma koo wax ci dëggu ci ngëm ci passeef ci jom ci fula ci fayda mënuma ko damay jéem rek Seydina Aliou ma delluwaat ci yow gërëm naa la bu baax sant naa la bu baax amaana am na ñu sesoon ci man ne Adama pare na sanku na dootul baax bàyyi na njàng bàyyi na nangam topp si Seydina Aliou di ko liggéeyal ma ciy déglu ne nag waaye tey ku gis Adama rek bugg nga mu doon sa doom te des na tàmbaleegul sax billaay wallaay taala tàmbaleegul xam naa si dara de billaay wallaay tàmbaleegul biig lim ma fekkee di biig lu yaatu la waaye nag foofu lay yem waaye nag lu yaatu la yal na yàlla motal loola bég naa macha allah bég naa bu baax a baax a baax yal na leen yàlla fay yéen ñëpp nag képp ku fi teew yal na nga nekk fii ci jàmm ak salaam booy dellu yal na nga fekk jàmm ak salaam yomb na yàlla yal na ko yàlla def ci barke si naali boroom ngërëm li moo tax ngërëm lu am solo la dañ koo gërëm de sëriñam gërëm na ko bu baax a baax a baax a baax Cheikh Souleymane Niane borom bu daay da koo gërëm bu baax li may wax sang yi tëdd yii xam nañ ci dara gërëm naa ñëpp nag fi Adama jaar dootuma fa jaar parce que wax na wax ju leer gërëm na ñëpp bayul kenn waaye nag ma leen di xamal ne am naa benn rak boo xamante ne ku ma sopp la ku ma bëgg la ku ma yërëm la muy Oli Faye dëkk Jaajak moo tax ma ne doomu aadama moo matul naroon naa ko fàtte sax bilaay wallaay ku baax ci man mooy Oli Faye moo topp ci man ma topp ci yaaya sama xol dafa fees dama kontaan ba mënumaa wax li ma bëgg a wax sax waaye nag sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp si naa leen ñi nga jiital si fii liggéey bu rafet lañ liggéey mu yaay faal yeeg baay faal yeeg ñëpp liggéey bu rafet lañ fi liggéey te xam naa ci dara kon si naa leen jërëjëfati xëy na ma gàttal kàddu yi rek ba beneen yoon incha allah. زيارتي فارخو دارين أوسارا أنزل شفاءك ما كان الدائي ولا تعملنا بالابتلاء وأنزل النفع ما كان دري وأنزل الخير ما كان شري وأنزل العلم ما كان جيلي وأنزل الجود ما كان بخلي وأنزل العين ما كان فقري وأنزل السكر ما كان كفري واصفر جميع المسلمين عاجلا ثم الخيم خوفا والحسن عاجلا ونجهم وعافهم والتف بهم ولا تواخصهم بكسر ذنبهم فإنهم وإن عصوك لغفلة لم يشركوا بك أحد وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلائك لطوف يزروا قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى خدا لكنما تلسس جواره أفداهم لأفبخ خائح فلا تواخصهم بما لا ينخسك ولهم عب الذي لا ينفوك يا مخلب القلوب يا مخلب القلوب يا مخلب القلوب أي الله لير الرسول خلي يا
مقلب القلوب يا الله يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا قلب قلوبنا عن العيوب وأخرنا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم وجل جميع مسلمين ترى لنا أخلاء فنكفى درا وجل جميع مؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم خلا وجل جميع مسلمين في الارتخاء والمسلمات بإزديادهم تخا وجل جميع علماء عاملين وجل جميع عاملين مخلصين كسب من بامبا دفن مقال خديم الرسول وجل جميع مخلصين الزاهدين وجل جميع دين ناسين وجل جميع ناسئين صادقين وجل جميع صادقين فائزين واخرنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا وريالا يا ربنا يا ربنا بالخدمه للمسلمين ابدا والرحمه وجلهم فينا هدى وخيرا وكفهم من اذى وديرا واخرنا بحبهم لوجهك واخرهم بحبنا فنصرك وجل جميع اخوتي ونسبي في رحمة يوم سدا بالنسب وجعلنا هنا وعنا هذا ذا خبتة تفضلا فنوزا وهب لنا مكارم الأخلاق مع التعبد بهم بلا سخاخ وجعل سخرنا يوقر الكبير وجل كبيرنا يعين للصغير وجل قلوبنا على تودد بلا تناصع ولا تحسد ولا تقسم ولا تدبر ولا تباخد ولا تنافر حتى نسير مسلمين خاذين والمؤمنين مخلصين صالحين واغفر لنا وعافنا بعافيه تكون في دارين خير عافيه واحمي وحب وكفنا عن مظلمه ونجي كل مسلم ومسلمه واولنا يا ربنا واولنا واولنا يا ربنا واولنا يا ربنا واولنا يا ربنا بالخدمه للمسلمين ابدا والرحمه وجلهم فينا هدى وخيرا وكفهم من عذاب وديرا واخرنا بحبهم لوجهك واخرهم بحبنا فنسلك وجل جميع اخوتي ونسبي في رحمه يوم سدا بالنسب وجعلنا هنا وحنا هذا ذا خبتة النفس حب لنا مكارم الاخلاق مع التعبد بالاسخاخ وجل خيرنا يوقر الكبير وجل كبيرنا يعين الصغير وجل قلوبنا على تودد بلا تناصر ولا تحسد ولا تقصد ولا تدبر ولا تباخد ولا تنافر حتى نسير مسلمين خاسرين والمؤمنين مخلصين صالحين واغفر لنا وعافنا عافية تكون في دارين خير عافية واحمي وحب كفنا عن مظلمة ونجي كل مسلم ومسلمة أولنا يا ربنا وصل الختام عند الممات وغدا يوم الخيام بجاي خير من سفى الأمراض ووابل ملحوب أخرادا محمد طبيبنا الحمامي المبرئ الأمراض والأسقام وسليا عليه ثم سلما علي مع سعاب الكرماء مسعود بالدعاء وأفري المريض بالصفاء وننادم أيضا زاد ولا صفاء وفيرا يا من يروم دفع كل داء يا من يروم دفع كل داء يا من يروم يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق مطلب الصفاء كسب سرني سيخي دفع دفني ما كان ما يصدقكم فعل يا من jur wi di ko xam ni li ma ko waxee ci suba rek dañ koo sopp rek ngir jëmmi Seexul Xadiim moom mii toog sopp nañ ko ngir Seydina Alioune waaye dañ koo sopp spécial ngir jëmmam moom boo ko gisee rek da nga koy bëgg ndax dal gi noo ngi lay ñaanal yàlla dëgëral la sama yéene nag laa bëgg a yëkkati rek xam naa lu bari lu gàtt lay doon ni ko Njóogu waxee rek xam naa ni ay béy yu gàtt lay doon ndax bu ñëwee ba fii te sunu kàddu jugut ci xasida bu ñibbee tamit dina xaw a des ci sunu jëmm
man bu ma bëggoon a bañ a jàng xasaayit sax dinaa ko jàng far force man samay mag ak moom mi xam na ci dara samay nijaay ak ñëpp ay jàng xasaayit te dafa am barab yoo xam ne yëkkati fa nit ñi dégg la sax mën na laa gën a yëkkati moo waral lii ma def nii sax mënewuma ko waaye nag comme ni njóogu def te bëggumaa gën a muus nag moom duma gën a muus moo tax nag ma laaj ko xam naa ne lu gàtt lay doon te xam naa ne fii ma toog lay doon antara fi xiilil jinnaan yaa man yaasoo nulil makaan walitu tey yibul janaan yaa xayra zikri muhkami anta rafi xilil jinnaan yaa man yaasoo nulil makaan walitu yibul janaan yaa xayra zikril muhkami yaa xayra zikri rutila bi fammi zakirin ta la سخلي سوى يا من خلا وليكن وعكيمي يا خير منزل اليوري ما خبزا تدبري ربي وزان في كريم بك بخير تهامين أمكي لي فواي لي أم سولم soko amee am nga solo soko amul amoo solo ku weeru yomba ba ma am kilifa waay li am solo am nga solo soko amul amoo solo ku weeruwul yomba ba ma